ki nga xamante ni moo jiite organisation bu mag bi muy Baye Babacar Mbaye mu sànni ci ay cadre rek gën a soññat mbooloo mi ñu gën a mën a teel a ñëw rek bismillah Babacar Mbaye. waaw jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi ci organisation bi nga xam nga yéen laa ko bokkal noo ko bokk di ko defandoo at bu jot di yëkkateendoo di tegandoo yàlla nañ ci yàlla defal ndam ak ngërëm di wax ñu koy liggéey ñu ngi leen di sant ñëpp di sant mbooleem ku bokk ci organisation bi te di ci liggéey ñu ngi sant mbooleem ku bokk ci organisation bi di sant mbooleem diwaan bi di jiital suñu kilifa suñu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay nii suñu jëwriñ ci diwaan bi wala petit bout de représentant xalifa général des mourides Dakar di ko wër di sant mbooleem ñu ànd liggéey bi yëpp di sant bu baax suñu imam sëñ Bassirou Lo ak rakam sëriñ Xaadim ak ñi ñu àndal ci liggéey bi imam Issa Gueye imam Cheikh Awa Balla bi ak mbokk yi ñu ci àndal yëpp ñu leen di sant leen gërëm di sant daal mbooleem koo xamante ni rek sa yéene ak sa bëgg mooy ngërëmal sëñ Tuubaa ak ndamam ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla defal lépp yàlla ñu ko gàmmoog jàmm te yàlla may ñu ci ngërëmal gàmmu ak suñu borom bàyyi la fi suñu kër amiin jërëjëf wax ñàkk ki ñaan nga yàlla ko yàlla ñëpp da leen def ni sa doom jërëjëf loolu nag moom xam nañ ko ñun yëg nañ ko xam nañ ko bu baax a baax di la ñaanal suñu borom guddal saw fan te wér say cër ñun de buñ ñëwee dañ naan la loo ñu wax ñu def waaye da ngay naw suñu xalaat ba ni xalaat leen loolu nag xam nañ fi nga toll ci ñun di la wax jërëjëf waay di la wax jërëjëf waaw gis nga gars yi ñu ngi ci liggéey bi waaw sëñ Babacar mi ngi ci bukkal gis installation bi installé nañu ba pare Babacar moom mi ngi ci bukkal yi pour spray bi pour defar ko waaw fi ne gis nga liggéey bi Massalikul Jinaan commencé na installé nañu nii ba pare waaw maanaam gars yi ñu ngi leen di xaar rek waaye personnel bi nag moom tey moom liggéey bi moom xaw nañ cee kii trop nga installation bi nii installé nañu ba pare waaw base gaa ngi nii installé nañu ba pare waaw ku mën a barkeelu ci liggéey bi rek ñoo ngi lay woo ci liggéey bi nga ñëw barkeelu ci liggéey bi macha allah waaw gis nga sëñ Babacar moom depuis mën naa ne bi fukki fan yi desee ci gàmmu gi la gis nga moom amatul guddi amatul bëccëg nii rek la koy jàppoo macha allah moom Serigne Touba lañ koy bàyyil moom bu soobee yàlla moom mu fay ko lépp moom mi ñu ànd ak ñun ci liggéey bi wax dëgg yàlla lu boole ko rafetal ko trop nag wax dëgg yàlla kontaan nañ ci moom bu baax a baax waaw gis nga gaa yëpp a ngi nii waaw gis nga sëñ Mame Balla mi ngi nii toog moom tam gis nga mi ngi nekk suñu ustaas ba pare nekk suñu jëwriñ ci liggéey bi di ko ànd ak ñun moom itam ñoo ngi koy sant bu baax ci ñoo ngi koy sant bu baax ci liggéey bi baax na jërëjëf sëñ Babacar kontaan nañu bu baax a baax ci taxawaay bi maam Lampa ngoog maam Lampa ngi nii maam Lampa ak sëñ Abdou siyaar nañ leen bu baax siyaar nañu bu baax maam Lamp siyaar nañ la bu baax a baax a baax a baax jërëjëf waay waaw ñoo ngi siyaar bu baax suñu jëwriñ sëñ Abdou suñu jànkat bi siyaar nañu bu baax a baax kontaan nañu bu baax ci liggéey bi parce que yéen mën ngeen wax ne ay jànkat lañu rek ñu liggéey waaye gis ngeen liggéey bi kenn mënu leen ci waaw ndeysaan ndeysaan loolu am na solo